رب العالمين والسلام على خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen ndokkeel di leen balu xaq di leen ñaanal di sakku ci yéen ñaan sant tàmbale ci sant borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu lu may nu daje fii te dara taxul lu dul ngir jëmmam ci cadre l'islam ak ci yoon wi yoonu murit di sant kon borom bi ci jàppandi bi ñu jàppandi loolu xeet nu ci ndax nit lépp lu mu dugg te jéemu koo xam ba xam nam cay duggee nam cay nekke lam cay jëfe xam te ji nga bërëb ba laaj mën na ca sonn te njëriñ li du toll na mu war a toll ndax li nga xam ne mooy li ànd ak nit ba lépp lu mu dugg jële ca njëriñ la te nekk lépp te bu ci duggee te àndul ak loola coono la ci am borom bi tabaraka wa taala xañ ko njëriñal loola lu ma tax kon lu ma tax xam na sëñ bi daf koo bind daf ko melowoo bind ko santaane ko xam ne ko ba mu leer mu di melo ñu jullit war a melowoo te loo xam ne ku dégg baat bi mu niru la lu woyof lu ñëpp nekkee loo xam ne daanaka soxla war a waxtaane fekk sore nag loo mooy di gën a diis te gën a mat a jàng gën a mat a xam mooy melow jullit bala ngay agsi ci melow taalibe ndax ak taalibe ci biir cadre l'islam la nekk bu l'islam di taxawul taalibe gi du taxaw taalibe gi it dafa am melow mu laaj te melow yi dañ ko war a xam jéem ko melowoo moo di jikko ju rafet mooy melaw xol melaw xel di melowoo ba nga xam ne leer bu jóg wuti ko dugg ca te dootu génn ay bu jóg tey lor nit ci addunaam di ko lor ci sukkuraat di ko lor ci kiraayu bàmmeelam di ko lor bis pénc ba bu ñu taxawee di dox digganteem ak pexe gu dappetoo nekk ci sàggane loolu la mooy alxuluqul xasan sallallahu alayhi wa sallam nee na jikko ju rafet lay njëkk a teg ci balance yawmal qiyaama gannaaw moom lay njëkk a teg ci balance te nee na moo gën a diis ci lu ñu peese ëllëg moo tax jikko ju rafet teggin ci la tàmbalee ngeen lii jàngee nas jul man tudd ko suma téere nas ju xabaa ay xaaj da ngeen gis na teggin rek la ci sëriñ bi di jàngale xam leen na ci bopp bi lépp lu ñu dugg te àndul ak teggin du ca jëriñu borom mi teggin ku jege yàlla la ku jege yonant bi la ku jege àjjana la ku sori safara la ku amul teggin lépp lu mu dugg yàlla du barkeel loola te ki nga xam ne amul teggin ku sori yàlla la ku jege safara la ku sori àjjana la kon defe naa ne teggin mooy di gën a rëy sëñ bi nag daf ko jàngale façon nga jàngale wu nekk ñi mu ko doon jàngale mu topp leen di leen sàmm di leen seet ba xam teggin yooyu mu jàngale melowoo nañ ko biir ak bitti wala déet saa yu nekk daf leen daan jàjji waxtu woo xamee ne teggin yi màgg na ndax yara ci jiitu ak teggin ci alxuluqul xasan ji ma waxoon mu di jikko ju rafet li ci tegu mooy yéene yiw bépp jullit bu mu doon
nga yéene ko li nga yéene sa bopp ku la tooñ boo mënee jéggal nga jéggal ko lu diis la ci ëllëg bu ñuy peese yiw yi ku la wan gannaaw nga jéem a jokkoo moom def ko mbokk bu dee jullit ku la xañ nga jéem koo may nekk di ku bari njëriñ ci ñi la wër ndax ki bari njëriñ doonte yéefar lay suñu borom du ko lakk mukk kon loolu am solo la bokk na kon ci melooy xol yu rafet yooyu nit war a melowoo béréb bi nga nekk ak li la wër ñi ngay jëflante ñi ngay dajeel ñi nga dëkkal teggin yi mu ngi tàmbali ci sa jëmm jii teggin yi nga ko war moo di na nga fexe ba tàmbalee ci set sa jëmm set li ngay sol set fi nga nekk set ngay nekk ku saxoo tur yàlla tàmmal sa lan ngi wax ju rafet wax yiw sëñ Tuubaa nee na wa awwidi lisaana qawla alxayri tafuz bihi wa tukfa kulla dayri li qawli sayyidil wara man kaana salla alayhi rabbuhu idmana na nga tàmmal sa lan ngi wax yiw rafet bu ko defee da nga texe ci sababa si lamiñ wi te daañu la fegal bépp ay ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku gëm yàlla ak bis bu mujj ba na ngay wax ju rafet wala nga noppi bi nga tàmmalee sa lamiñ wax ju yiw tàmmal sa jëmm ji saw doxiin sa waxiin saw nekkiin nga meloo xam ne foo nekk du ñu la xeeb du ñu la yàpp du ñu yàpp xeet wa nga bokk du ñu yàpp dëkk ba nga bokk du ñu yàpp diine ji nga nekk ñu xam ne diine ji nga nekk kat defar na la ba amul lenn lu la nit di xeebe ndax nit ki bu fekkente ne boole na cet ak yarute ak wormaal nit ñi ku ko gis xam ne nit ku mat a ngi ku ko gis dana xam ne nit ki kat diine ji mu nekk yar na ko def na ci moom dara bu ngeen seetee ñi nga xam ne ñoom la sëñ Tuubaa yaral boppam radiyallahu taala anhu kenn ku ci nekk melo wi nga melowoo barki démb rek laa ko doon wax doy na lekkoon boo jaxasoog moom da nga jóge ci melowoo xam ne mooy melow coono ëllëg mooy melow tiis bis penc ba dem ci melowoo xam ne mooy melow teraangay adduna ak alaxira doo sonn ci barsàq doo sonn ci sukuraat doo sonn ci taxawaayu bis penc ba mu di nit ñoo xam ne ñi ci ëpp dañoo jàng ba xam li leen war lépp am teggin yu mat sëkk am yar boo xam ne ak woyof yéene ñëpp jàmm li ñuy wax rëy sori leen li ñuy wax añaan rëy sori leen li ñuy wax soxar sori leen loolu lépp sori leen bu fekkente ne nit ki dafa woote ne jullit la yemu ca ne murid la fu mu dem war na nekk royukaay te loolu li koy waral kenn judduwul sotti nit ku nekk am nga sas wala yàlla sas ci sa bopp boo xam ne boo ko defee da nga mel na yàlla bëgg yonent bi bëgg ko sëriñ bi nga yaakaar bëgg ko nit du sàggane boppam boo tàmbalee ci farlu ak roy ndax nit fu mu toll dafa war a am bind bu tooy ku muy roy ku muy seet fu mu toll war naa am ni nga xam ne war naa am kilifa fu mu toll war naa am aada jum saxalal boppam war naa am ay royukaay benn ngay dund ak ñoom di leen gis di roy ci ñoom boo ko gisatul du ñàkk nga gis ku la tane ci wet doo ko tane woon ci geneen weti wet gëm la tane nga jéem koo roy loolooy taxam nag ba mel ne moom tax sëñ bi nee na fa laysa alal majdi wal makramat ida jibtaha xaajibun yaxjibuk ida ajabatka xisaalu mriin fakun minhu yakun minka maa yuxjibuk minhu maa yuxjibuk bu fekkee ne nit yéem na la wala mu jaaxal la ci mewam na nga jéem a roy lu ko rek amul dara loo xam ne mooy tere nga àgg fa mu àgg na mu mel boo ko tàmbalee te wéy ci rek àgg bu ko defee taalibe bi murid bi du dundu baahima mooy boo soxlaa lekk boo xiifee fexe loo lekk boo maree fexee naan boo gëmmantoo fexee nelaw boo sonnee fexee noppalu boo ñàkkee fexee am boo denc dara fexe loo denc loolu ñu bàyyi maye yëpp ndax bàyyi may bu ñu xiifee bëgg a lekk dañuy fexe lu ñu lekk bu ñu maree fexee naan bu ñu sonnee fexee noppalu bu ñu gëmmantoo ku koy def bu ëllëgee waxuma la taxawaay waaye bàmmeel aji ñàkk nga cay doon doo añ doo reer doo ndékki te loolu la dara jaru ko
gannaaw nit ki fii ci àdduna bii lay liggéeyee ëllëgam te nit ki mën na defar boppam ba lépp lu mu def ak jaamu yàlla lay doon faral nañ koy wax loolu bu lekkee lekk gi jaamu yàlla lay doon dañ ko ci bindal tuyaaba jox ñu fenn mu naan noonu mu sol yére noonu mu nelaw noonu mu waxtaan noonu war naa jàng yoon bi nga xam ne ci la war a jaar ba am loolu bu ëllëgee mu am lu ne gàññe lu dul jeex ndax ëllëg kat nit ñi wuute nañu ci te rawante ci melaw ñuy dekkee ñii ngi dekki sañse ba jekk dara du leen manqué ñii dekki am nañu tubéy ak dàll ak mbaxana waaye simis la ñuy sol ñii fi mel ne ci misaal sous-vêtement la ñuy sol ñii tubéy kese la ñuy sol ñii duñu am dàll duñu am mbaxana duñu am tubéy dañuy ngemb ñii xaaw fàlle dong nga leen wër ci seen ndigg ba bëy yeeg xar yeeg nag yi topp ñoom di leen ree kon ku bëgg bu ëllëgee boo dekkee jekk woomal bul fàtte sa ëllëg bu la tey fàtteloo ëllëg li nga xamee ne kon jullit bi ak taalibe bi defar nañu seen bopp ci biir ba kenn du leen xeeb kenn du leen yàpp ndax boo fexee ba ñu yàpp la wala ñu xeeb la xeeb lu nga diine ji nga nekk xeeb lu nga réew ma nga bokk xeeb lu nga jiitam xeet wi xeeb lu sa bopp loolu lu ñu war di dindi la li ci ëpp dañu ne da ngay wattu sa boroom wattu sa moroom wattu sa moroom lu jafe ndax sa boroom ku bari yoon mën nga ne bari na njëkkal daan ko waxtaane mën nga ko tooñ mu jéggal la nga def jénn jëf rek mu jéggal la li nga defoon lépp sa moroomum jaam mi nga xam ne nag dafa lot ne yow ëllëg ngeen daje ca bis ba la mu am doyu ko mu jaaxle ku ko ameel bor du la ko baal daf lay fayu de loolu moom na wóor faral na nuy laa biire naan ku bëgg xàq yi ñu lay topp wàññi ko na ngay faral a def foo jullee wala foo jëfee genn jaamu yàlla nga ñaan koo xam ne dañ koy yéene ñi nga amee xàq ñëpp mu féete ca xàq jooje moo xam fatiha ak ay ayatul kursi wala lixlaas wala ay salaatu ala nabi nga yéene leen ko ndax ëllëg kat bàyyi ma yi sax ku ci tooñoon sa morom daañu leen àtte xar mi saxoon béjjën mbëkk kuy amul béjjën fii bu ëllëgee ki amuloon béjjën la ñuy saxal béjjën kale ñu dindi ay béjjënam mu mbëkk ko nam ko mbëkk yoon ba nag ñu soog leen a jëri ñu def suuf te nañu doomu aadama bu doon jihaad bañ rey ko ci yoonu yàlla suñu borom dekkal ko mu dellu di jihaad bañ rey ko ba muy ñetti yoon it féeg bora ngi ci baatam du dugg àjjana mukk du jéggi siraat tafayul bor ba te li mu ko fas yéenee faye kat mooy la mu jaamoon yàlla wala bu jeexee amatul lu mu fayee ñu fab bàkkaar ñoom tooñoon gannaaw loolu li ma wax ne teggin ak melo wu rafet bokk na ci teggin jëf yu rafet ndax suñu borom tabaraka wa taala guddi aljuma gu nekk guddi altine gu nekk jaam bu ne daañu fab sa jëf wan ko fekkee ne jaam bu xam boromam nga da nga rus ko da nga xalaat loola ba nga ko daan def yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak ndeyi nit ki ak baayam bis bu nekk daañu ko woon seeni jëf bu jant sooyee daañu ko nekk yow yonent bi day kii bokk si xeet wi lii la yendoo jëf wala muy suba ñu ne ko lii la fanaanee jëf sa baay ak sa ndey ñu ne leen seen doom ji day lii la jëf moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen di rafetal seen i jëf ngir ngeen bañ a gàcceel seen i waajur yowmal xiyaam ndax lu ngeen jëf daañu leen ko wan te ñu fekk ñi ñu dendal daañu ko gis gëmm ji nga xam ne teewlu na ci xolam ne di muy jëf kat bërëb bi muy jëfe lii dana ko seede ëllëg cër yi koy jëf daañu ko wax ëllëg bis bi ci boppam dana seede ëllëg lii ngay jëf ni ci man la ko defee woon jant beeg weer wi daañu ko seede ak ngelaw li boo dee sàmmoonteeg moom bu ëllëgee boo fi jógee waxtu wu ñuy rocc ci ruu gi malaayika yi nga xam ne ñoo koy teertu si ak melo yu rafet bi ñu nekk ak ni ñu ngay bëggale ba nga jàlloog loolu lépp bu ñu nekk feeñu laa delloo adduna nga dundaat nga yàlla tere mukk adduna jooju nga xam ne ay kii si kese ak i soxla yu lay jaaxal ak i tawat ak xuloo xeex ak bañante ak coono ak ñàkk bëgguma caa dellu sax leen bu leen ma ca dellu mukk moo tax ñu ne man ahaba liqaa allahi ahaba allahu liqaahu ku bëgg a dajeeg yàlla ëllëg yàlla dana yàkkamtee dajeeg yow yow ëllëg ba teral la jëmm yooyu jànloog loolu ci kanamam te du wëlbatiku mukk faaw mu àgg ca muy lu rafet
dana sopp dajeeg sama borom ndax xam ne bu dajeeg yàlla dana am sax lépp lii muy gis waaye man kariha liqaa allahi kariha lahu liqaahu képp koo xam ne itam jëf nga jëf ju ñaaw ba nga xam ne ëllëg jëf jeex na dabaatal jeex na tuub jeex na nga ne jàkk ca la nga jëfoon nga sib àgg ci nit te faaw nga àgg ca da ngay dal di sib dajeeg yàlla nga xam nga ne loolu rek nga fi fekk bu ko defee yàlla it sib dajeeg yow xam ngeen da cay tegu man kariha liqaa allahi kariha lahu liqaahu te àdduna ba ngay agsi ci noon bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon laaj léegi mu di seytaan àgg ca da ngay dal di sib dajeeg yàlla nga xam nga ne loolu rek nga fi fekk bu ko defee yàlla it sib dajeeg yow xam ngeen da cay tegu man kariha liqaa allahi kariha lahu liqaahu te àdduna ba ngay agsi ci noon bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon laaj léegi mu di seytaan yi àdduna ci boppam mbokk na ci ñeenti noonu yi ñuy faral di wax ku ñu wax ñi ñuy wax mahjub mooy koo xam ne kiiraay dox na sa diggante leeru xol ak màggu suñu borom bi ku umpale suñu borom ko taala doonte jullit nga yaa ngi jullee ko woori gannaaw mahjub nga maanaam dindi wuñu say kiiraay amuloo al fatxul akbar fatx bi nga xam ne mooy tax nga jàlloog secret yi jàlloog asamaan yi juróom-ñaar ak li ci nekk jàlloog malaayika yi jàlleeg ruuxu yonante yi jàlloog arasa kursi yu ak lay bëgg a xew démb ëllëg la xewoon démb te bëgg a ci doogul ak li ñu nar ci at mi ak at yi ca tegu ak ni ko sama borom bi dogalee jàlloo goog moom yaay mahjub nag ay daraja la am na ñoo xam ne am nañu kiiraay yu tal ba gëm gi sax lu woyof lay doon mahjub moom waxtu wu xamee ne nee na jàkk adduna day nekk jigéen ju màggat ju bët yi koy xëpp sew ruuj foŋ ba ñu ne sàññ mu bejjaaw ba weex tàll ñaaw ba bëgg a dee bu yomal xëyam jotee nag dañu taxawal adduna ci jëmmam jooju wan ko jaam ñu ne xam ngeen cee auzu billahi mina shaytan la hawla wala quwwata yàlla na yàlla mosal ci kii te xamuñu ko mukk ñooñu mooy adduna jigéen daan xëccoo rek jigéen daan xeex mooy adduna jëleen taxaw na wàcc fàtte yàlla tax di la fàtte ëllëg mu ngi ñii kat adduna day tax nit ki fàtte boppam bu fàttee boppam mooy fàtte yàlla bu fàtte yàlla yàlla fàtte ko yàlla mu du fàtte waaye day jëflante yow jëfatul fàtte sa bopp mooy fexe ba xañ sa bopp xéewal yu mag yooyu nga xam ne lu néew a dox sa digganteeg yow boo xamoon ndax li des dox sa diggante mooy li des ci biir te xamuloo ëllëg la xamuloo tey la xamuloo kañ la mën na jege lool te doo ci xam dara nga jaay rek loolu dul jeex mukk nga xam ne xajut ci asamaan yi juróom-ñaar jëndee ko loo xam ne xamuloo da nga ko jëriñoom de te dul dara ndax ñu koy faral di wax rek ka gën a xéewlu ci adduna ëpp ci daraja ëpp ci barke ëpp ci alal gën cee tedd bis bu tëddee ci lal faatum lal bi muy dee loolu lépp fàtte na ko mun na ne mosu ci woon a jaar ñi nga xam ne ki gën a am tiis ci adduna ak naqar ak métit bis bu tëddee ci lal boobu rek fàtte na mboolem fu mu jaaroon ñoom ñaar ñooyam képp ko defee nag kële woon moom bu jaamoon yàlla moo perte ki jaamoon yàlla nag doon te tiis yooyu la jàmkoon teewlam dëkk ak moom it bi mu juddoo ba bi muy dee dund juróom-ñett fukki at itam foofu ba mu fa tolloo naqar yi passé na fàtte na ko jeex léegi ci sukkuraatam ci tàmbali génn ko xam lay tàmbalee dugg ci xéewal yoo xam ne du dog mukk te xéewal gu ñëw gën a màgg moroomam ba àgg ci nguur gu mag nga suñu borom fu muy waxee ida raayta samma raayta naiman wa mulkan kabiran boo gisee foofa da nga gis xéewal ak nguur gu mag xam ngeen loola lu doy waar la yar na lu ne fàtte sa bopp mooy li ñu tàmbalee woon waxtaan nit ki li ko war ci digganteem ak boppam mu sàggane loolu lépp fàtte na boppam boo fàttee sa bopp yàlla daf lay fàtteloo boppam fàtte yàlla boo fàtte yàlla fàttele fàtte ci xéewal ak ci njëggal maanaam bañ laa xéewal bañ laa njëggal lay doon moom lañu waxee noonu adduna nag géej la goo xam ne ñu bare lap nañ ci li war di njëkk di ittee nit ki mooy fexe ba bañ a lap ci adduna te mooy say mébét yépp di mébét ci adduna nga nekk ko ci ba ngay dee mu dox sa digganteeg fàggu ëllëg nga ne ci mébét yi rek bu weer bi dee mu am nangam bu déwénee bu nangam jotee ñi koy mébét yëpp nga aj ko ci jamono joo xam ne wóoru la danga ko fekkeem déet te dana tax doo fàtte ko ëllëg ko tax suñu borom tabaraka wa taala dana yërëm ab jaam ba yëkkati tiis teg ko ndax mébét yooyu wàññi ko ba mu delloo si xelam
tax li gën a bari ci musiba mu dal jullit xéewal la ko xam ne bii suñu borom daf ko yërëme jaam bi teg ko ngir mu dellu si muñ jim ko muñ na tuyaaba la joo xam ne doonte jaam woon na diirub dund bi du ko ca mën a am ah benn wàll yi bu doon doxantu di dox yàgg mu romb benn wàll yi boo xam ne mu ngi jaamu yàlla rek ban naaj bi jot ko te lu te toxu fekki kër bi mu nekk nekkoon rek di jaam su boobu xamal ko ne kii kat war na jaamu yàlla ñeent fukki at mu gis ko ci basiraam muy nit ku yàlla teral ku am ay maqaama fa yàlla ku yàlla fonk mu continuer fa ko taxoon a jóg ba mu demee bay wàññiku romb kooku mu romboon fekk gaynde rey ko ba di ko lekk ku gaynde gi lekkee mu jot la mu seen ni ku gaynde gi lekkee mu daal teggi dellu kër pour mu daal def ko problème lool ñu xalaat nit ki man benn neewoon nañ ma lay ñeent fukki at dina ko dundaat di ko jaamu yàlla xamaloon nañ ma it nit ki ak ñu teraanga jëm am ci suñu borom loolu jaaxal ko lool da intrigué ko te dama guddi suñu borom xamal ko ne ko ñun mu jooju waroon a dund ñeent fukki at seet nanu ba xam ne ñeent fukki at yooyu la mu ca war a jaamu ba àgg ca màkkaw ba muy yóotu dana tiis te mën naa juum benn njuumte bu néew tax du ca àgg ñeent fukki at yooyu mat mu dee ma gis ne dara mënu koo jotale ci martaba boobu lu dul ñeent fukki atam yooyu ma far ko mu dee tey ma seet ne déegi déegu tiit la war a dee mooy mën a tax mu àgg ca maqaam moomu mooy gaynde rey ko lekk ko mu ànd ak doyadi koo xam ne kii gaynde rey na la di la lekk ñuy jàllawum ak doyadi la suñu borom noonu mu wàññee fanam bi noonu ko métti dalee ci gaynde gi ak noonu mu ko doyee dalee ci gaynde rek lekk ko tax mu àgg ca martaba boobu waaw ji nag bokkam sooga ubbi ko xam ne mbiri sama borom tabaraka wa taala yoodu jëlee la fi naheer wuyudi nahaara fi léegi yoxrijul hayya minal mayyit yoxrijul mayyita minal hayy day génne ndee ci biir ndund di génn ndindi ci biir ndee day dugal lëndëm ci biirub leer di génne dugal leer ci biirub lëndëm te dara du jaxasoo lu ci nekk fam ko natt rek fa lay jaar dara du ci bu fekkee ne jaam bi mu ngi góorgóorlu am na yoo xam ne yi moo koy jàjji bu ca xelam demee kon nit ki war na fu mu toll rek am loo xam ne lii daf koy fàttaliku ngir loolu di ko jàjji ndax loolu xéewal la goo xam ne bokk na ci yiy jubbanti nit ndax nit ki bu fekkee ne amul fu mu toll jëmm joo xam ne daf ko rus ragal ko di ko jaarale yoon lu mu def rek noonu mu dal ci kawam tànci ko xas ko ba mu torax mu ko amul war na di fàttaliku loo xam ne lii ci kanamam wala ci gannaawam war na di toog di fàttaliku bàkkaar bu mu mas a def ngir mu gecc ngir mu gën a tuub ngir mu rus ngir mu gën a woyofal boppam ba du rëy rëy war na xalaat itam li ci kanamam muy tawati ndee sukkuraat ak ni mu demee ak kiraayu bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàmmeel de am na nekk bu muy nekk nit yoo xam ne amul kenn ku cay mucc mu fekkoon ne am na kenn kuy mucc ci tënc boobu bàmmeel bi di tënc nit kon Saad ibnu Muaaz dana ci mucc ndax Saad ibnu Muaaz tey ba mu faatoo juróom-ñaar junni malaayika yoo xam ne benn mësu cee wàcc ci suuf ñëw na ànd ca jàkk ngir tedd nga gum tedd ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ihtazza al arsh li mawti Saadin arsh ci boppam jaayu na ci deewuk Saad ibnu Muaaz bi teewul Saad ibnu Muaaz googu day bàmmeel tënc na ko Zeynab doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam biñ koy dencee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xarkanam bi dafa ñëkk koo gis xam ne am na mbir mu ne ci moom ba mu yàgg mu daj jënd rek biñ ko laajee mu ne dama fàttaliku sama doom jooju la fàttaliku tënc bàmmeel ma ñeewantu ko ba ñaan sama borom mu woye falal ko kon Saad ibnu Muaaz boobu ma doon wax nga xam ne juróom-ñaar fukki junni malaayika wàcc nañ ci deewam ngi nga xam ne mosuñoo wàcc ci kaw suuf mukk benn sarbet ci sarbinam yi musuwaar ci musuwaaram yi mu amee rek am na daraja joo xam ne moo gën adduna ak li ci biiram teewul bàmmeel tëj ci ko su borom nag bu yërëmee jaamam te jaam bi yenu yen bu diis ci ay bàkkaar ak xaq
dana ko di faral di teg lu tiis wala mu metti sukkuraatam moo tax sukkuraat kenn mënu caa xam ki texe ak ki texewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu fi jógee dafa daan wax inna lil mawti sakratan dee am na wextan de dee am na wextan de waaye nag dañu ne dafa yóbbaale wextanu ndee ci xeetam yëpp ku ci nekk ak lim la jëlal dee sukkuraat dana metti ci ulama wala amiloon yi wala akabirul awliya yi ndax yi koy tax a metti yii benn si njaboot bi ñu fi bàyyi xam ngeen ne wala fii daañu wax ne nit dana di siisu buñ ko yëkkatee mu diis bu fekkee am na ku mu bëgg ku fi nekk bu gannaaw bu dee buñ ko bëggee bu ca bàmmeelee noonu nga xam ne kon bu ñuy génnee roo gi ci boppam benn dana tiisoo béréb bi mu daan jaamoo yàlla te léegi jaamu yàlla jeex na ci moom dootu jaamu ci yàlla du néeg a génn ci béréb boobu muy dëgër loolu dana yàggal sukkuraat dana ko metti njaboot yi muy bàyyi ak taalibe yooyu xalaat bi mu leen di xalaat du néeg a dem wacc leen ci te seytaan yi ngi te bari na doole te xamul lu koy wuutu gannaawam dana tax muy daas lu roo gi dëgër dana metti sukkuraat suñ borom yërëm ko fekk am na bàkkaar ni nga ko naroon a mbugal ëllëg ñu dajaleel ko ci sukkuraat si mu metti bu dee set becc bu demee ci bàmmeel mu leer dana metti sukkuraat bu loolu weesoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na roohu aji gëm buy génn day mel ndax luy seet ndànk lay génn ba borom du am métit muy waaye roohu yéefar buy génn dañ koy péq bu metti ñu ko ñëw koy rey mbaam mu ni naka noonu nit dana jëf ju baax yoo xam ne dana tax ñu woyefal ko sukkuraatam ba mu woyef toy ba nga xam ne bànneex la ci nii day mel ne ku gëmmeen ko dina bëgg a nelaw rek noonu lay mel yonent Yàlla Muusaa alayhi salaatu wasalaam xam ngeen ne ku ragaloon deele ku bañoon deele yonent la bu suñu borom mayoon mooy ñetteelu nit ci ngëneel bu yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam yooyu ak Ibrahima Muusaa gën ci mbindeef yàlla dindi yépp bi mu faatoo te borom basira gis ko di ko laaj na yow de mi nga ragale woon dee na mu mel mu ni muy mel ni picc moomu nga teg ci tool bi ñuy nag lakke ay beñeek yooyu muy jëllar bi ko lu mucc te du dee génn ci métti bi noonu tool bi tàng keneen laaj ko mu ne kashaatin tuslaxu wa hiya hayyatun mu mel ne gàtt bu ñuy fees te muy dund ñu di ko fees noonu muy nekkee ci moom Sayyidatuna Aïcha radiyallahu ta'ala anha romb nañu yor nañu jaas muy xale bu tuuti romb ko mu jooy ba bëgg a dee su ko looy jooy mu ne yërëm xale bii rek ci najub bàmmeel ci tëj ci di bàmmeel bi tëj sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko waaw naa kenn du mucc ci najub bàmmeel googu naa Xaasim sa doom bi sax du ci mucc mu ne du Xaasim du Ibrahima amul ku ci mucc yéen a ju rafet nag ba tey bokk na ci li nga xam ne dana xett nit ndax yombal xiyaam fi téere yi wàcce kenn ku ci nekk téere bi nga xam ne li nga mas a def lépp bind nañ ko ci muy lu baax muy lu bon te danga ko jàng te kaw ñëpp di dégg lenn mu rot ci sa kanam wala ci sa ndeyjoor ngay aji texe wala mu rot ci sa gannaaw wala ci sa càmmooñ ngay aji bañ a texe la qadrallah doomu adama dana ubbi téere bi gis ci yoolu aj te mësula aji yoolu goreel jaam te mësula goreel jaam yoolu saraxa nangam ci alal te mësu koo def mu ne kii de du sama téere man lii def ma ko ñu ne ko akay waaye da nga koo yéene woon kon jullit bi ne man de bu ma amoon alal danaa aji te muy dëgg ci moom ñu bindal ko yoolu aj ki ne man de alal ji du am bu ma ko amoon maa ko bëggoon a am ba def ci lu baax dimbali ci lislaam dimbali ci yoon wi xattali ci way néew ji doole yi moo kooka dana mel ne am na ko te def na ko dañ ko koy bindal ci téeram kon nga xam ne yéene ni ma wax woon ne yéene yiw lu am doole la yéene yiw bokk na ci meloo ñuy wax yar bi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa santaane bokk na ci teggi ni looy tàmbalee def waxal bismillah sax yoonal nañ ko ci yu bari seytaan yi ngi taxaw bu nit ci lekkee ci ñëwul bismillah mu
mel na ndox dugg ca ñam wa ànd ak ñam wa dugg ci xolam tàllal ñoo xam di lump xol waa ji di ko ëpp di ko jëkkal lu bon rek xelam lu bon di ci nekk loo xam ne di topp bànneex la di ci nekk mu di ko bëgg benn mu daas du góorgóorlu bañ koo def wala mu def ca tuuti wala mu ne ca ligg muy tëdd ci laram ñëw bismillah seytaane tëdd ak moom li koy sagal loolu lépp moo di bëgg yàlla bëgg ko nan lay def bu bëgg yàlla alquran dafa ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah lakum zunubakum yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxal nit ñi doomu aadama yi ne leen bu ngeen bëggee yàlla topp leen ma yàlla bëgg leen fekkee ne da ngeen a bëgg yàlla na ngeen ma topp rek bu ngeen ko defee yàlla bëgg leen yàlla bëggam nii nit di bëgg yàlla du ko bëggee ndax nit ak bëggam dafay ànd ak faiblesse sa xolay nekk ci lenn mel na mënuloo koo ñàkk foo toll di ko xalaat doo am kàttanu ñàkk koo sàkku ba ni ca lijj wala ngay bësanteeg moom di jihaar mu indi ci yow tiis sa xel di ca dem léeg-léeg suñu borom moom taala an dalika uluwan kabiran loolu néew ci suñu borom kon suñu borom bu ñu nee bëgg na diw wala bëgg na xeet sàng wala bëgg na nangam neneen la daan ko waxtaane insha allah ndax asa wa jalla màggam gi màgg gu yëmuwul fenn kattan gu yëmuwul fenn kawe gu yëmuwul fenn rëy gu yëmuwul fenn dafa jommante woon ak sax leneen di am ci wetu yàlla dafa rëy rëy goo xam ne moom rek mooy am leneen du am dara amul waaye li ñuy wax al machiatul ilahiya mooy xadis bi mu wax ne kuntu an kanzan lam uraf fa ahbabtu an urafa fa xalaqtu alxalqa fa taaraftu ilayhim fa bii yaarifuni wala fa bii yaarifuna ni dama nekkoon ndàmb loo xam ne kenn xamuma ma bëgg nag ñu xam ma ndax turam yu mag yi ak meloom yi dafa war a am ay ajuwaay fu mu ci lu muy jëfandiku ma daal di bindee fii xamal leen sama bopp ci man lañu ma xamee maa tax ñu xam ma mu mel naka ci kuy xalaat te xamul daf naan suñu borom kon foor gi mu fooroon ba bu amee ba dafa moom dafa musula ñàkk am fu mu toll mu ngi am te dara leneen warula am ci wetam leneen warula am ndax di bokkaale moom ak di am yàlla di am lenn di am waaye nag machia ci boppam moo taxaw taxawaayu bëgg googu fa ahbabtu an orafa ma bëgg ñu xam ma maanaam machia moo aju ci loolu te machia suñu borom jombe naak lenn mu aju ci lenn te loola amul mu ne kon mu daal di sàkk ay mbindeef xamal leen boppam ñu xam ko nag di xukmil machia attem boobu nag dal di wuute lool ci jaam ni mu jëfal lépp leen tey si ñoom mu sàkk ay jaam yoo xam ne yëkkati na leen ba daraja yëkkati ko jox leen kattanu darajay kattan jox leen tedd nga dafa leen lépp lu ñu bëgg teg leen ci maqaama yoo xam ne yi maqaama mënu koo weesu ci ku ñu bind ñooñu nag tedd nga ji mu leen di jox muy tedd nga ji sax yoo xam ne àgg nañ foo xam ne mbindeef mënu faa weesu moromam ñooñu di yonent yi ak malaayika yi ak ku ko soob ci jaam ñi xam ne ñooñu ñooy martaba yi gën a kawe ñoo fa àgg yi nga xam ne àgg nañ fi suñu borom foo xam ne dara du ko fa àgg du lenn lu mu bind loo xam ne da ko àgg foofa ñooñu nag bi nga xamee ne suñu borom tabaraka wa taala jox na leen daraja jooju mu sàkk jeneen daraja yoo xam ne àggul ci ñooñu waaye daraja yu kawe lañ yoo xam ne ku ca àgg daan waxtaane yooyu daraja yi ci nekk li leen yàlla xéewale ak li leen suñu borom defal ngir kawe guñ kawe ak jege gi ñu ko jege ñooñu siddiqoona yi ak aqtaab yi ñoo àgg ci maqaama yooyu xam ne suñu borom dafa àgg ci mel ne kuy dab seen bànneex lu ñu xalaat wala lu ñu bëgg rek yàlla def ko yàlla seet
seetalu leen dara seetul seen jëf seetul seen dara ñooñu bëgg gi ñu bëgg suñu borom daan ko waxtaane insha allah ak bëgg gi leen suñu borom bëgg gannaaw bu ñooñu wee ñetteelu daraja yi mooy saalixoona yi ak mujaahidoona yi nga xam ne ñu ngi wattandiku lépp lu yàlla tere di jëfe lépp lu suñu borom digle di jihaar ak seen bakkan di jihaar ak seytaane di jihaar ak bëgg adduna di jihaar ak daraja di wattandiku lépp loo xam ne dana dox seen diggante ak seen borom waaye ak ñu ci alfathul akbar seen roo suñu borom boyalu ko ci malakut samawaati wal ardi ñu janloog secret yi gën a màgg ak na meeli suñu borom yi sañ a jëf di def ak di dindi nga xam ne àgguñu foofu mooy ñeenteelu daraja yi ñeenteelu daraja yi mooy mboolem jullit ñi rek ñi nga xam ne gëm nañu yàlla ak seen iman googu teewul ñuy jàdd léeg-léeg di def lu ñu tere di mooy ak a tuub di sàggan di fàtte ñu jëm ci yàlla di tàbbi ci muxaalafaat yi waaye mboolem ñeenti xaaj yooyu yëpp ñu ci nekk borom daraja yëpp ñu nga jëm àjjana insha allah am na nag lu gën a kawe àjjana waaye ba tey àjjana rek lañ ko wax àjjana lañ ko wax am na maqaama yoo xam ne ci àjjana xëy na ñu waxtaani ko nit ñi duñ ko boole ci àjjana waaye alxuraan dana ne àjjana fekk yooyu tax muy wax kon suñu borom jëfandikoo bi muy jëfandikoo ci jaam yi nga xam ne amul ak amul fu mu dale amul fu mu yem mu ngi aji ci machi am coobareem rek loolu ñi nga xam ne tànnal ñu leen martaba yu kawee lañ moom la tànn googee mu leen ko tànnal ci coobareem la ñuy tuddee bëggoog suñu borom bëgg na leen ci misaal nga xam ne bu suñu borom doon bi ñëpp dañ naan dafa bëgg ñooñu bëgg na bëggoog suñu borom kon juróomi martaba yooyu la juróom mbenneel bi ci la yëfar yi dugg ci la jullit ñi dugg ci la ñëpp dugg mooy almahabatul amma fi mu tegu namm gi mu namoon bind leen bu leen bañoon du leen bind mu bind yéefar yi bind seytaane yi bind jullit ñu doyat yi ak ñi ci des ñëpp mu bind leen kooku mooy almahabatul amma bëggeel gi nga xam ne mooy cosaan ndax bëggeel googu mooy iraada moo dig nammeel suñu borom dara forcé wu ko ci bind yéefar yi ak seytaane yi moom la sopp coobare googu mu nga xam ne daf ko sopp ba mu bind leen bu amoon leneen lu ñëw bëgg ci fanq dara wala mu di ci lay dara loola tooñ na kon bëgg mahabbatul amma googu lépp lu am rek dugg na ci biir bëgg googu ba tax na kon ñu tere yàq tere tooñ ci ku mu doon tooñ yéefar bi tooñ ku mu doon araam na ndax yàlla am na bëgg gum ko bëgg goo xam ne mooy mahabbatul amma ci mu am nga xam ne bu ko bëggul woon du ko bind ndax mboolem ruu yëpp ruu yéefar ruu jullit ruu yëpp bañ leen bindee xam nañu yàlla xam gu mat nangu ko nangu gu mat di ko jaamu gu mat kon ruu fu mu ñëwee ci àddina ba nekk ruuxu yéefar wala ruuxu seytaane ana la na ko waral ruu gannaaw alquran dafa ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum amul lenn loo xam ne da nga ko gis ci àddina muy butéel bii ba ci rajo bii ba ci sànq leen yi dox ba ci picc nii ba ci nit ki loo gis rek mu ngi sàbbal suñu borom ba ci yaramu nit ki donte xol bi bañ na ba gëmul yàlla it yaram waa ngi sàbbal suñu borom sàbba goo xam ne borom basira bu ne dana ko gis fii ci Ndakaaru ci pharmacie gi gox boobu am na ordonnance dem di jënd ordonnance bi mu ko wanee madame bi benn madame nekk fa bu mu génnee garab yi nga xam ne moo nekk ci ordonnance ba dajale ko téye ko nii si ñaari loxoom di ñëw mu daal di dégg yaramu madame bi lépp ni muy sabba ba mu des xol bi te kooku benn nit la woon nga xam ne kon wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum mooy amatu naas ñoo dul dégg sabba yi léeg-léeg suñu borom muri kiiraay gi nga xam ne moo tax nit ñi duñ ko dégg ba ñu di ko dégg ni ñu déggee sabbaak ñam ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu ko téyee ci loxoom lekk gu ko ñu dégg ni ñam bi di sabba naka noonu jamra yi mu doon sànni bi mu téyee doj yi nit ñi dégg ñuy sabba naka noonu bu daan romb Makka am na jamono yooyu
doj yi muy jub dañ ko daan asalaamaaleykum ya rasulullah loolu luy dañoo muri ko kiiraay ngir wane kéemtaan ngir wan nit ñi loolu la kon ba ci yaram yéefar yi réerewul yàlla xolu yéefar yi moo réere suñu borom waaye yaram yi réerewul yàlla tax lu tax lépp lu am dafa xam suñu borom di ko sàbbaal doomu aadama nag xelam mooy kiiraayam moo dox digganteem ak loolu ba nga xam ne nit doj bi xamee boromam ba di ko sàbbaal doomu aadama moom dana ko fàtte léeg-léeg ndax lu tax xel aada ci suñu borom doxale digganteem ak jaam ñi balaa taw xiin boo jiyee balaa sax na fekk mu tooy ku ñu dagg sa bopp nga dee boo gëmmentoo ne la wa koy faj yooyu yëpp ay aada lañu suñu borom jëflanteeg jaam ñi rek ngir tëral sharia ci àdduna waaye lekk waralul suur yàllaay suural dagg bopp rayul nit yàllaay rey nit safara lekkul dara yàllaay lakk nga xam ne nag kon sax dëgg gaaño yi nga xam ne ñoo nekkoon ci martaba bi ma njëkkoon a wax ñoo lab ci géeji tawxiid yi nga xam ne yëgatuñu nekkul lenn ci àdduna lu dul yàlla seen xarit xamatul nekkul lenn lu dul yàlla seen nopp déggatul nekkul lenn lu dul yàlla daa nga ci wax tuuti insha allah bëgg googu na nga xam ne mooy almahabatul amma nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala moom la bëgg lépp lu mu bind ca cosaan nga xam ne kon li ñëwaat gannaaw buñ dee jàng alxuraan gis wa yawma nahshuru a'da allahi ila naari ak suratul xasri boo ko jàngee waa banu Qaynuqa déedéet banu Nudayr noonu yàlla yi ngeen di wax ci alxuraan ak ñeneen gi loolu nga xam ne lu gaar la loo xam ne nekkul woon ca cosaan cofeel ga moo doonoon cosaan yii nag dafa aju ci machia dana mën a leer insha allah kon bëgg googu nga xam ne moom la suñu borom bëgg lépp lu bind mu di bëggu cosaan gi ba nga xam ne yéefar yi am nañ ci cër am na ci wet goo xam ne xaram na wax ko kenn du ko waxtaane akabir yi ñoo ko xam ndax fay du lay dikke am nañu ci arifuna billahi ñoo xam ne xaw nañu di nga tuuti Muhyiddin Ibn Arabi ak Cheikh Abdul Karim al Jili ne feeñal nañu tuuti ci yooyu nga xam ne ay secret la kenn waru ko wax nit ñi ba tax na suñu borom nattu leen ca ci waaye nag ci bëgg maanaam almahabatul amma bëgg googu suñu borom bëgg mbindeef yépp lépp lu mu bind ba ci yéefar yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na tuuti fu mu ko gàndeeru ku ñuy wax Suhayl ibn Amrin dafa nekkoon waa joo xam ne suñu borom daf koo jox talaqatul lisaani ak balaax muy ko mën a wax ba doy waar waxtu waxee rek yëngal lépp lu daloon dafa daan taxaw di xutba di dal ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne ñu bari dañuy wan gannaaw yonente bi nga xamee ne ci xare Badar dañ koo jàpp mu ànd ci prisonniers yi de guerre am ku ne ci yonente bi yan téeri dañu Seydina Omar la ñu ne du moom keneen la ne ko na nga nocci ñaari ba ñuy kanamam yi doodu taxaw mukk ci béréb di xutba di la xas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko lu ma ko mettital suñu borom di ma mettital ak lu ma nekk yonente nga xam ne kon suñu borom ci nga tooñ ñu war laa yar wala yoon dal ci sa kaw rek la nangu ñu dale ci kaw nit ki waaye lim bind lépp gannaaw bëgg na ko mayul kenn nga di ci jëfandiku loo xam ne lii jaaruloo ko ci yoon moo waral wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bihi wa la in sabartum lahu xayrun bi ñu reyee Seydina Hamza ci te yonente bi sallallahu alayhi wasallam dox ba agsi ci moom fekk ñu xuuf bakkan bi xuuf tuñ yi xuuf nopp yi takk nas ko def ci ay caq ak i teqal ma Hind bintu Utba te jiite leen xotti biir bi yéey res bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu doon mer moo xam ne nee na bu fekkente ne jekku naa waa Quraysin danaa jàpp fanweer ci ñoom daggat leen médital leen def leen nii alquran dal ci kawam wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wa in sabartum lahu xayrun lisabirina buñ leen tooñee ngeen di fayu leen du toll na lañ leen fayoon rek bu fekkoon ne suñu borom bëggul woon yéefar yooyu ci almahabatul amma kon yonentam bi mu gën a fonk bu méditalee kenn du tax mu di ko médital te itam kon Suhayl ibn Amr moom mu ne woon du ma nocc bañam yi di ko médital ndax suñu borom dana médital bu suñu borom bëggul woon kon mbindeef yi te Suhayl booba yéefar la bu ko suñu borom bëggul woon du ko jaral mu di ko fayu ci fayanteeg yonentam boobu alayhi salaatu wasalaam kon bëgg nga xam ne suñu borom bëgg na ko ñun nëbb na yërmande joo xam ne duñ ko waxtaane Cheikh Abou Yazid Bistami def na mubaasata ak suñu borom tabaraka wa taala mubaasata mooy lan xam ngeen ne jullit ñi nga xam dañoo bokk ci amatu naas am na ñaari xaal mu di alxawf ak raja ragal ak yaakaar suñu borom bëgg na ko ñun nëbb na yërmande joo xam ne duñ ko waxtaane Cheikh Abou Yazid Bistami def na mubaasata ak suñu borom tabaraka wa taala mubaasata mooy lan xam ngeen ne
jullit ñi nga xam dañoo bokk ci amatu naas am na ñaari xaal mu di alxawf ak raja ragal ak yaakaar jullit bi léeg-léeg dana toll jamono boo xam ne ragal gi muy ragal yàlla mooy not ba mu defe ne du mucc bu dee jullit bu baax léeg-léeg yaakaar ci not ba mu defe ne jullit ñëpp koy dem àjjana te duñ leen xisaab diggante ñaari mënsee yooyu muy xawf ak raja jullit bu weesoo martaba boobu doo sa du ko wax xawf ak raja dañ koy wax al qabd wal bast qabd moo taxaw taxawaayu xawf ragal bast moo taxaw taxawaayu raja mooy yaakaar bu weesoo foofa dana dem ba foo xam ne alhaybatu wal lums lañ koy tuddee jaam bi day àgg ci boromam foo xam ne suñu borom léeg-léeg day mel ne ku wàcc ci misaal ngir gën a jaxasoog moom ngir gën koo wéttali ngir gën koo wan ak yërmandeem ak baaxam di waxtaan ak moom ni nit di waxtaan ak morom ma Cheikh Abou Aziz Bistami mu tolloo ci unsu boobu radiallahu taala anhu suñu borom azza wa jalla ne ko di kaf ak moom ci misaal ne ko yaa abda suuhi yow jaamu mbon bi bu ma xamaloon nit ñi sa ayib yi kon ñu rey laa ci doj te kon kenn dootu la fonk mu ne ko yow itam li nga ma wan ci sa yërmande bu ma ko waxoon nit ñi kenn dootu la jaamu ñëpp daañu yooyu sukkandiku ci sa yërmande jooju suñu borom ne ko bu ko wax de mu ne ko waaw léegi bul wax léegi bul def léegi ci almahabat bu njëkk bi ma waxoon al luulaa bi nga xam ne moom la suñu borom tànnal ñi mu gën a fonk ci jaam ñi nga xam ne boo ci amee benn pepp zarra rek da nga àgg ci martaba yi gën a kawe gaa yi yàlla yooyu dañoo lap ci biir géeji tawxiid ci maqaama moomu nga xam ne maanaam mboolem awliyaa yi xëy yi sax seen xet seenuñu leen waaye amatul awliyaa yi suñu borom dafa leen ñoom dañuy jaamu yàlla ñële nga xam ne dañoo àgg ci mahabba boobu nga xam ne mooy bëgg jëmmi yàlla ci boppam bëgguñu ko ngir lenn xam nga ñii daañu bëgg yàlla yenn ci gaa yi yàlla yi daañu bëgg yàlla ngir xéewal gi mu leen di xéewal ñii musiba bi mu leen fegal te teg ko ñeneen ñii bëgg yàlla ngir taaram bu rëy bi nga xam ne jéggi na dayo ndax waxuma la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam taaram ba ñu lëm denc ko xam ne génne wuñ ko adduna waaye sayidina jibril rek ni mu daan dikkee yonente bi di ko gis sallallahu alayhi wa sallam yéemu na rafetaay goo xam ne bu ko nit ki gisoon dana dox nga xam ne fu mu romb fekk day bàyyi foofa ay taxawi lumière yu vert yu bële yu jaune yu gën a rafet ci adduna ba nga xam ne bët nit mënu koo xool xolu nit mënu koo dékku waxuma la ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxuma la ak suñu borom tabaraka wa taala ñenn ñi bëgg ko ngir taaram bi ñenn ñi bëgg ko ngir xam-xam bu mat bi nga xam ne dara rafet ci ñi bëgg ko ngir tedd nga am ci ñi bëgg ko ngir baaxam gi ñi bëgg ko ngir yërmandeem gi ñi bëgg ko ngir kàttanam gi ñi nga xam ne nag ñooy lu rutbati loolaa ñoom bëgguñu ko ngir lenn lu dul jëmm ji lañ bëgguñu lenn sax jëmm ji ci bopp nga xam ne amul sabab loola nga xam ne tabek suñu borom mooy seet jàmm mënu koo fàggu suñu borom mooy seet ku ko soob rek mu jox la ko nga xam ne ñu toll ci maqaama moomu nga xam ne mooy mahabbatu zaati jëmmi suñu borom ji tabaraka lañ bëgg te amul sabab moom la Cheikh Ibrahima ibnu Adham biñ ko ne ndax da nga moy mu ne ma moy day te dugg àjjana jaamu yàlla te dugg safara ma ko gënal ngir kersa gi mu kersoo suñu borom ndax jëmmi suñu borom ji mu bëgg Abou Aziz Bistami biñ ko ne kañ sa bëgg yàlla gi nga ko bëgg ba doo nekk nit foo toll mel ne ku dof kañ lay dañ mu ne xanaa bu ma gisatul kenn ku ko bëgg nga xam ne bëgg na suñu borom ba fiire ko ba nangu cee bokk ak kenn ba bu gisee kenn koy bëgg rek day mel ne amatul jàmm ba nga xam ne nee na balaa noppalu dootu gis kenn ku bëgg yàlla ñi nga xam ne ñooy martaba ñaareel bi mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg suñu borom tabaraka wa taala ngir xéewal gi mu leen di xéewal ak musiba mi mu leen fegal bëgg googu nag la yonente yi jàngale ndax gële moom duñ ko jàngale ndax nit mënu koo fàggu yonente yi biñ ñëwee yonente tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne sopp leen yàlla ngir xéewal gi mu leen di xéewal sopp leen ma ngir bëgg gi ma yàlla bëgg sopp leen sama mbokk yi sama waa kër gi ngir bëgg gi ma leen bëgg noonu la Huud ak Saalihu ñëpp boo jàngee alquran nga gis ne ñi ngi fàttali jaam ñi xéewal yi nga xam ne moom leen yàlla xéewal ne leen bëgg leen yàlla ngir xéewal gi mu leen xéewal wadkuru ijaalakum xulafaa min baadi qawmi nuuhin ak wadkuru ijaalakum xulafaa min baadi aadin wa babaakum fi l-ardi tattaxiduuna suhulan di leen fàttali xéewal yi leen yàlla xéewale ngir ñu bëgg yàlla bëgg googu mooy daraja ñaareel ji ndax dañ ko bëgg ngir lëf
nga xam ne kon xëy na mën nañoo misaal ne bu loola dañoon duñ ko bëggati comme ñu njëkk ñaar li gën a dëgëru bëgg kon borom ñaar martabay ñaareel yooyu nga xam ne moom la yonent yi jàngale nga xam ne mooy lu ñu mën a xam nga xam ne jaam am na ci sabab di fàttaliku bëgg gi ko yàlla bëgg ak li mu ko fegal ak ñi nga xam ne moom ñoo mayam képp te mu teg leen lii te tegulu ko moom ñii mu def yéefar te moom mu def ko jullit xalaat yooyu yëpp nga xam ne lu ko suñu borom defal la bëgg googu shukru la tudd mooy sant suñu borom moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamle ba bi mu sujjootee yàgg ci sujjóot bi ba sayyidatuna Aïcha defe ne dara xew bi mu dikkee di ko bëgg a yëkkati bi mu si gi mu ne ko mu yow suñu borom liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara suñu borom jéggal na leen lépp sa njaal bii nag sa mujj ana looy sonal sa bopp mu ne afala akunu abdan shakura ndax du ma nekk jaam buy sant boromam nga xam ne kon mu ngi jàngale ñu bëgg suñu borom ngir yooyu xéewal yooyu mooy bëggu ñaareel kon wuti naag ba tey kon bëgg gu njëkk gi nga xam ne amul sabab bëggu ñetteel gi buñ ko seetee mooy mahabbatul imaan yi ngëm gi nga gëm moo tax nga bëgg yàlla gëm gi nga gëm ne am nga borom boo xam ne moo la sàkk moom la te fu ko neex mu jëmale fa ëllëg te moo yor xéewal lépp ngi ci loxoom nga bëgg ko bëggub imaan kooku mooy ñeenteelu bëgg gi mooy ñetteelu bëgg gi ñeenteelu bëgg gi mooy li ma waxoon mahabbatul uluhiyya la tudd suñu borom ni mun amee nguur gi kattanam ak léppam daraam yemul fenn ak sañ-sañam lu ko soob def yëg gi nga xam ne moom la ko ruu yëpp yëg jaam yëpp yëg ba nga xam ne ñii suñu borom wàññi seen kiiraay ba ñu di ko jaamu ñi ci des nga xam ne yéefar lañu ndax kiiraay yu tal yi waaye li ñu doon yéefar ña ngi koy jaamu te sañ ñu ko bañ mu di yahoot yi nga xam ne ba tey xamuñu yàlla dëgg-dëgg waaye nangu nañ amuk yàlla ba nekk ci diine joo xam ne ab yonente ko mës a indi mu di yahoot naka noonu ñeneen ñi ci des ñëpp ba ci ñiy jaamu xërëm jaamu gi ñuy jaamu xërëm ji boo leen laajee ñu ne yàlla ñu ne lii dañ koy jottali mooy wasiila suñu digganteeg suñu borom waaye nangu nañ ne yàlla am na kon moo di loolu nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala daf ko feeñoo jaam ñi jaam bu nekk fam la wanoo yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu borom tabaraka wa taala am na juróom-ñaar fukki junni kiiraay yu leer ak yu lëndëm bu fekkoonte ne xotti nañ ko subuhaat wa ci tabaraka wa taala maanaam feqi xar kanamam yi képp bu ci sa bët dal da nga lakk da ngay xam noonu nag ñi mu feeñee ñii ci ay kiiraay ba ñu di ko jaamu ci kaw xërëm ñii ñu di ko jaamoo diine joo xam ne suñu borom nangootu ko nga xam ne seen i kiiraay yu tal la Muhyiddin Ibn Arabi moom lay junji naan laqad kuntu qabla al-yawmi unkuru saahibi idha lam yakun diini ila diinihi daanin wa qad saara qalbi qaabilan kulla suuratin fa mushafu qur'aanin wa dayrun li ruhbaani ila axirihi ñaari bayt tegu na ci yoo xam ne ci nekk wane ne bu njëkk kat nit ki bu bokkul ak man diine dama daan weddi mbiram waaye léegi sama xol nangu na bépp forme diine maanaam xam na ne mahabbatullahi ay darajaat la waaye yi ci nekk ak fële yàlla feeñoo waaye mu neex leen mu naqar leen ñi ngay jaamu suñu borom tabaraka wa taala te sañu ñu ko bañ. duru ñaata heure passé xam ndax laaj yi def nañu demaguñ te laaj yi wala ñaari waxtu ci des seet leen na ngeen ko xalaat rek dëggal exposé bi laaj ma àggale exposé bi ma àggale exposé bi ñu daw ko ci laaj martaba yooyu mooy bëgg gi nga xam ne moom la suñu borom bëgg jaam ñi ak gi nga xam ne moom la jaam ñi bëgg suñu borom ñi bëgg jëmm ji ñi ko bëgg ngir xéewal yi ñi ko bëgg ngir seen ngëm ak ñi nga xam ne nguuram gi moo dal seen kaw di leen def loolu la ñuy jëf nga xam ne kon bépp kuréel bu mu ci doon fattabi'uuni yuhbibkumullaahu ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam na ngeen ma topp yàlla bëgg leen ñi nga xam ne mooy borom ñeenti daraja yooyu yëpp ku ci nekk am na melo woo xam ne fa nga toppee yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñi nga xam ne ñoo mujj sax maanaam ñetteeli daraja yi rek waxuma ñaar ñi leen jiitu waaye ñetteeli seen daraja yomal xiyaam ak seen xéewal suñu borom dong ko xam xel mënu koo xalaat ndax kenn ku ci nekk sa kër da nga am lu ëpp juróom-ñaar fukki junni ci ay soxna kenn ku ci nekk da nga am ci ay xalel yu nekk ci sa service kenn ku ci nekk lu moo di juróom-ñaar fukki junni te kenn ku ci nekk am nga sa pale bopp boo xam ne yaa ko aajowoo jëmm ji mën na nekkandoog ñoom ñëpp juróom-ñaar fukki junni yooyu ci benn waxtu te kenn ku ci nekk dana mel ne moom rek ca kooku la nekkal tabaraka wa taala mooy wasanajzi shaakiriina moom la suñu borom di wax idaa ra'ayta samma ra'ayta na'iiman wa mulkan kabiiran boo gisee foofa da nga gis
xéewal gu rëy ak nguur gu mag nguur la wax ñi nga xam ne ñoom ñooy martaba ñeenteel bi nga xam ne iman rek la ñu bëggee suñu borom maanaam rek dañoo gëm rek seenu mujj mooy dem ba janloog suñu borom tabaraka wa taala teg ci seen bët ni ñuy janloog weer wi suñu borom azza wa jalla ci jamono boobu dana njëkk a feeñu jaam ñi ci weneenu melo woo xam ne buñ dikkee duñ ko xam dañuy muslu ci moom bu leen ne maay seen borom dañuy muslu ci moom waaye nag booba aarifoon yi ñoom daañu ko xam waaye amatu naas yi duñ ko xam bu delloo nag dellu siwaat ak weneen melo wañ ko séenoo ñu soog a xam ni kii mooy suñu borom tabaraka wa taala kon bëggu borom mën nañ ne lu dul machi am rek coobareem rek mooy coobareem ndax suñu borom foor na ba nga xam ne ay xaal du moomante ci moom maanaam du sottiku amul ko sottiku am na benn borom xam-xam boo xam ne bi muy jàngale ba agsi kulla yawmin huwa fii sha'nin bépp bis suñu borom a ngi ci mbir ñu laaj ko moom mbir mën a mu gàtt xamul lu muy tontu bi mu tëddee ba guddi mu gën gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko fii sha'nin yubdihi wala yabtadi'uhu maanaam mbir la moo xam ne daf koy feeñal waaye du ca gën lu muy soog a tàmbali xam ne kon amul kon lépp loo xam ne nammeelug yàlla aju na ci rek mën nañ ne loola mahbubun lillahi tabaraka wa taala al ma bataay lu muy mu ngi ne nag kon suñu borom tabaraka wa taala ci bëggeel googu nettali xissa Xaaruna doomu tànte yonent yàlla Muusa la woon tooñ na Muusa tooñ yu nekk adduna dem na fekk jigéen ji ëmb mu neexal ko wurus ak xaalis ne ko buñ la laajee neel Muusa nekk ba benn bis Muusa di waare adduna bu dul jeex wër ko ñu daal di koy posé question laaj ko ne ko waaw ku moy luñ la war a def mu ne rey sànni doj ba nga dee mu ne ak ku mu doon mu ne waaw ñu ne ko ba yow sax mu ne waaw ñu daal di génne jigéen jë mu daal di wax loolu le ba mu ko waxee ñi nga xam ne ñoo gëmul di xaqtaay di ree di sayite ñii sa lax suuf ñuy def lu nekk Haaruna daal di xaqtaay ndax bañ Muusa daal di fab yet wi sànni ko yet wi wëndeelu ci jaww ji dellu si Sidna Jibril ne ko cas doom ji ci biiru nit ki mu ne ko kucc ci bopp bi kan moo la jur mu tudd sàmm gëleemi Xaaruuna dem nañu ba ne Muusa am na ci yoo xam ne sax kenn mënu koo wax am na lu ñu ko tuumaal yooyu daal mu ne su ko wax ci yeneen waaye suñu borom seetal ko nga xam ne daal kon Xaaruuna def na ko yu bari du ko suñu borom santee nag ne dañ koy mbugal mu ñaan suñu borom ne ko boole naa la ak suuf si def naa ko muy topp sa ndigal loo ko sant mu def ko ci Xaaruuna bi Muusa duggee kër Xaaruuna fekk na ñu bari mbokk bu bari ñoo koy wër ndax alal ji mu am di ko ci booru bi Muusa dee dugg si daal ne képp koo xam ne kii Xaaruuna nga nekkal toogal képp koo xam ne man nga nekkal génnal kër gi nit ñi daal di génn ba des mbooloo mu néew Muusa dal ne suuf wandal ma Xaaruuna ak ñi mu àndal mu ngi toog ci kaw seesu wurus Xaaruuna daal di xam ne mbir ma agsi na mu song suñu borom bëgg a tuub suñu borom xamal ko ne ko sa mbir moom loo naa ko Muusa ba noppi mu dal ne Muusa axis nii xettali ma ngir yàlla ak mbokk doomu tàntaan la Muusa dañ koo faal yëgul sax ne mu ngi wax suuf si daal di commencé wan ba wan genn wàllu chaise bi Muusa axis nii di rahimi wallahi Muusa dañ koo faale suuf di ko wan mu di ko xettali ñaan xettal ba muy juróom-ñaar fukki yoon Muusa faale wu ko ba suuf si ne ko tëndeex ko suma jonn yàlla tey na ngay wéy ba yow ma xiyam Xaaroon nag ci diggante boobu suñ borom xam ngeen ne li ñuy wax jamono muy temps ak li ñuy wax espace ci tubaab maanaam béréb ak jamono ëmbul suñ borom ci adduna bi it la yem buñ la waxee loo xam ne bii boo ko seetee da nga koy xiyaas ci adduna ba ne mun la am waaye adduna bii dafa ndoowul ak dara fale ci kumbay suñ borom yi àjjana ak safara ak asamaan yi juróom-ñaar ak arasa kursi yëpp mën na nekk nii mën naa ko téye nii sama loxo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaane naa ko lu bari bi aaya ji wàccee wa jannatin arduha ka ardi samaa'i wal ardi àjjana joo xam mu ngi toll ne asamaan yëpp ak suuf yi ñu ne ko bu kon fu safaray nekk
mu ne way ko iza jaa al-laylu fa ayna yakunu nahaaru bu guddi ñëwee ana fu bëccëg di ne dafay wane ne béréb pour foofa béréb bi nekk fi du tee leneen nekk fi maanaam li ñuy wax le monde des dimensions bi ñu nekk nga xam ne am na distance am na réyaay yooyu yëpp amatul dañ na moo tax boo ñi nga xam ne dañuy umpale gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu naan gént laak nan la def ñàkk xam la ci li tax di waxtaan daal moo di ci mbirum Xaaruuna bi mu ñaanee suñu borom wan ko Yunus bi nga xam ne moom la ngaagali wanoon tëdd ca suufu géej gi mu boole lëndëmu biiru jën wi lëndëmu géej gi lëndëmu guddi gi Yunus seen ko ne ko waa Xaaruuna seen ko ne ko yow Yunus ana lu la yóbbee lii nga nekk mu ne ko sama bàkkaar mu ne ko ana yàlla tee nga balu ko mu ne ko waaw yow mii yow Xaaruuna tee nga balu yàlla mu ne ko man balu naa ko waaye fekk mu moom loo sama mbir ko waxee woon ñetti xaaj yi dafa amit ñaari xaaj xasida yoo xam ne ñetti xaaj ba tey yeneen yu bokkul ak xaaj yi ñetti yoon xasida bi nga xam ne sëñ bi daf ko bind ngir ñu di ko jàng ca kaw nit ñi di ko dégg nga xam ne yow mi koy jàng ki koy dégg ci noppam ak béréb bi ñu koy jàngee yépp dañoo am njëggal am tuyaaba ak xasida yoo xam ne ba mu ko bindee ba noppi moog boroomam rek la daf koo suuxal ci géej gi bëggul bëtu nit dal ci mu am ay secret yoo xam ne nit ñi waruñu cee dal mu am ay benn yoo xam ne facc na ba nit ñi gis ko am xasida yoo xam ne am na secret yu ca nekk diis na ñëpp attanu ko waaye ci kaw dappetoo ko di ko jàng lu bari la nit ki am na ñoo xam ne mën nañoo toog diirub ñetti weer jàng xasida gu mu doon toogati diirub ñetti weer noonu am ñoo xam ne attanuñu ñaari yoon ci at mi am ñoo xam ne mën nañ ko jàng bis bu nekk ñu ngi ay ci nit ki bu fekkente ne du da nga cee am ndigal yow ci sa bopp mën ngaa xam ndax lii attan ko wala déet boo ko jàngee ay fan rek yu tegloo da nga xam yow lan nga te war a kii waaye du ca yi muy loo xam ne dañ ne bu ko kenn jàng yi sëñ bi génn yëpp jàngalu na ko waaye nag ak yi nitam ñu koy mën a jàng ñu koy war a jàng la ñi nga xam ne daal moom daf koo fësal tasaare ko ni ko ay jëf boo kii mooy ay xas mooy yi ci gën a bari daanaka yëpp rek ku ne mën nga koo jàng waxtu wu nekk daa ngeen dégg ñu naan xasida ahmadul yadaali googu salaatu rabbi ma asalaami ala habibi xayr lanaami ñu créé woon nañ ko ragloon ba naan boo koy jàng garab yi dañ lay ñaanal nga faatu ndax ñu gaaw a faatu ndax buñ la suulee ndax seeni reen muutu ci sa barke dañ ko la wax waaye loolu yëpp mu ngi aju ci nit ki nga xam ne moom yéena la laab amul yéene ji rafet yéena la xam dara ku sàggan la mu di ko jàng mel ne koy fooye am na ci xam ne day fàdde nit ki noonu danga la waaye lu la neen ñaareel laaj bi mu di ñaareel bi moo doon wene di waaw fikra moom it dafa am ay qawaid ak i niwam fikra mooy xalam la ko mag ñi daan wax mooy xalaat toog ci xalaat ci sa béréb dafa am fu mu war a tàmbalee xalaat wax nañ ne ñii noonu benn saa nga xalaat ko moo ëpp doole jaamu at kii am at di jaamu rek nga toog benn saa xalaat ëpp ko tuyaaba ñii ne jaamu ñeen fukki at ñii ne sëñ jox na si misaal dina ibadatu dahri ila xulfil zuki la wax jaamu jamono mu ne ndax ci xalaat la yonent yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam amee woon wóolu gi muy wóolu ba nekk xaritu yàlla yéen caa wax ne ko jàll ko muri Ibrahima malakuuta samaawaati wal ardi yakun min al-muqinin falammaa janna alayhi raakakum ila axirihi léegi nit ki nga xam ne mu ngi soog a tàmbalee xalaat nekkul borom xam-xam su mu war a tàmbalee xalaat benn ci li paase ci moom ay bàkkaaram di ko xalaat di ko naqarlu di nattale bu ko yàlla bàyyil bàkkaar yi fa mu ko jëme mu koy def di xalaat li ko mën a dal te dara xamalu ko ne ko kat lii di la dal muy gumba muy lafañ muy toj muy loxo bu dagg muy tànk ndax ni mu gënul rek lay dal xalaat yi yëpp di xalaat nag xéewal bi ko yàlla xéewal ba aafiyaal ko tegu ko loolu la di xalaat ni mu ko ñàkk a defi yéefar ni mu juddoo ci réewum jullit ndax nit
libre na waaye liberté gi nekkul ndax lu yàgg-yàgg du tànn jamono ji muy ñëw ci àdduna du tànn béréb bi muy juddoo du tànn ñu koy jur du tànn ñu koy yar du tànn ñu koy jàngal du tànn su dee doon góor wala jigéen lépp amul lu mu ciy tànn kon li ko yàlla defal mu juddoo ci réew moo xam ne réewu jullit la ci jamono yi nga xam ne l'islam agsi na ci réew mooma moo gis ñi muy dëkkal wala ndey nag bàyyi ba ñëpp di ay jullit ak ñu muy wax ak ñu muy jaxaseel muy xéewal goo xam ne benn xéewal mënu koo gën a rëy te sant war ca te lépp loo xam ne sant war na ca boo ca sant mbugal mën na caa ñëwee noonu ñu waxee woon ci bir siis bala am ibnu Daawuda ñàkk sant yàlla gi ndax nañu alhamdulilahi rek duñ ko teg ci balance ndax diisaay gi dañ koy xëy naa neneen kon sant yàlla war sala boo dee xalaat nag da ngay xalaat ñi nga xam ne yaa leen tane nga xam ne bu ñu sañoon mel ne yow bu ko defee da nga sant yàlla waaye boo dee xalaat ñi la tane da ngay xarab yàlla bu fekkee nag yaa ngi xalaat ñi nga xam ne dañoo juddewul ci réewi lislaam nga xam ne suñu borom xañ na leen yiw wu bari boo xam ne yow jox na la ko nga xalaat ñu la suñu borom defee ngay doom aadama nekkuloo signal nekkuloo unk nekkuloo mbaam xoox su ko neexoon mu def la ko xam ne xëy gu gën a réy ngoog nga sant ci suñu borom tabaraka wa taala suñu borom def la nit ñoo la xad karramnaa bani aadama wax naa suñu borom ba ila axiri ba noppi nag far boole la ci lislaam xéewale la nga ne ashhadu an la ilaha illa allah la shariika lahu wa abduhu wa rasuluhu ba noppi boole la nag fam la boole ci may la kàttan may la jàmm nga sañ a mën a jóg boo jugee ay nit du ñu tax seeni bakkan du ñu daw ci la fa duñ la reetaan duñ la xaqtaay lépp di xéewal yoo xam ne yi sa xel sax di ko xalaat te lu ñuy wax daqaa'iqu ni'ami wa jalaa'ihi suñu borom daf koy laaj ëllëg bu fekkee ne yaa ngi xalaat ci yooyu boo ci jógee nga xam ne yëpp xalaat nga ko ba am xol bu ragal yàlla ngay xalaat nag ci kaawteef yi suñu borom yi ndax suñu borom yedd na nit yi nga xam ne dañuy romb nday jor ak càmmoñ kéemaan yi suñu borom te duñ gis li koy kéemaan duñ gis li mu yéene wakaay ne bis ne war war yamurruuna alayha wa hum anhaa mu'riduun boo dee seet nag lépp lu am nga gis xeeñ ko suñu borom indee ni mu dikkee ak sikkam ba fa ñu jaar da nga dem ba loo gis rek waaru ci yàlla da nga dem ba loo gis rek waaw da nga dem ba boo dee déglu xalam wala musique ñu mel ne yaa ngi déglu alxuraan da nga dem ba ni Sidna Omar radiyallahu taala anhu waxoon ne raa qalbi rabbi sama xol gis na sama borom tabaraka wa taala da ngay xalaat ci loolu ba nga xam ne lépp loo gis ca yàlla boo weesoo foofu nag ba sax di ñëw xalaat daanaka da nga koy weesu ndax xam-xam yi nga xam ne xalaata la ko waroon a jox léegi day ñëwal boppam moo xam da ngay nelaw moo xam da ngay yeewu day ñëwal boppam ci yow ngay xam ci genn guddi loo xam ne nit jàng na ñaar fukki at te du xam genn wàllaa taatam wala dem ba xam sa borom ci xalaat la ñuy xamee borom tabaraka wa taala suñ wax na ci misaal ci naan wa qaala fi l-ihyaa xul tabyini inna nihaayata simaari diini fi haadihi dunya xusuulu l-maarifa wal unsu dikran bil ilaahi faarifa wal unsu min baadi dawaami zikri ama taarufu fa baada al-fikri mu ne wa qaala wax na al-imaam al-Ghazali fi l-ihyaa ci ihyaa ulumi diini jàppal li may wax de xul tabyini mu ne dayob meññeeti diine ci adduna dayob meññeeti diine ci adduna xusuulu mooy xam yàlla ak wéttalikoo ko mu ne te wéttalikoo yàlla gannaaw sikkar si yàgg si gudd nga koy am xam yàlla itam nag gannaaw xalaat yu bari maanaam di xalam di wét di xalaat jaare ko ni ma ko jaaree ni ma ko wax lu bëgg cay àgg moom la lim su min baadi dawaami zikri ama taarufu fi baada zikri wéttalikoo yàlla nga xam ne bu adduna bépp daje woon di tëgg ay sabar di yuuxu saxaar yi di yuuxu usines yi sone dégg nga dënnu gi di wàcc ñuy fetal ay bomb ak yëpp moom nga nekk ci mën di gisoo kenn dégguloo kenn ñoom ñooyam ci yow képp xam ne yàlla rek mën nga ci diggante ñaari béy ñooyam ci yow waxtu wa nga nekkee ci biir mbooloo bi ñuy def loolu ak léegi nga xam ne da ngay dem ba nga xam ne bu doomu aadama yëpp wala di ko mel ne dañuy nekk sa ay jaam luñ am jox la di la raamal di la tagg di la way di
summi si nit di la lalal booy dox di la boot di la yenu ak ñëpp bokk dëgg la di la xas di la saaga di la ñaanal lu bon ñooyam képp ci yow booba nga yëtt li ko yàlla dëgg boo ci àggee amatu dara lu la naqar ci àdduna wala la ñetti mooy àgg ci yàlla dëgg mooy ngóor gu mag koo xam ne ci àdduna la bala àggagul ci bala ngay dee nga def ko xanaa loolu sax war na doy ci laaj boobu mën nañoo continuer di wax ba kii waaye loolu dañ doy léegi xanaa mën nañoo continuer di ñaanal ñu koy fekkale benn laaj bi moom ñu benn laaj waaye nu àggale boobu boobu ñaanalante maanaam sëñ bi dañ doon sàkkoo leer lu tuuti ci jullit suba waaw jullit suba su fekkee fajar bi passé na nees koy jullee ndax dafa am ñu bari ci nit ñi su waxtu wi passé bu tee ñu jiite ñaari rakkaay fajar te ñaari rakkaay yi ci waxtu yi dañ ko war a bàyyi gannaaw bu gënte tenke ñu doon ko fay léegi nag ñaari rakkaay yooyu nag duñ bëgg daañ am na ko leeral wax na ko léegi fajar dafa am suba am fajar dafa am waa Madina ñooñu mooy assalaatul wusta ñi def ñooñu julli takkusaan mooy assalaatul wusta amul ci waxtu yi benn waxtu wax ne mën nañ koo noddal te jot julli suba moom sunu guddi bu mujj bi ku tàmbalee mën nañ koo tàmbalee nodd ngir yee nit ñi ngir ñu yewwu ngir jëf ñu leen jëriñ ndax diggante boobu jaamu yàlla def see am solo lool Qur'aan al-fajri inna Qur'aan al-fajri kaana mashhuuda moo xam da ngay jàng alquran moo xam da ngay tuddi moo xam da ngay sikkar moo xam leneen lay def te mu di jaamu yàlla gis ngeen ci misaal fi sëñ bi waxee ne bu njëlee mu ngay fexe ba yeewu jàpp julli toog di sikkar boo ko mënul nga fexe boog ba yeewu jàpp seytaane tekki ñaari jubbu yi mu def benn nga toog ba jub set wala nga tëdd la boo ko mënul nga sax yeewu dem jàppi nga yeewu jub diju diggante boo xam ne mën nañ feerat bëy wala xar nga soog a tëddaat loolu lépp ngir bañ nga ñàkk ci yiwu mag woowu wàcc ci jamono jooju ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na seen borom day am na ay dëpp yu muy dëppal ay may ci baatin ci waxtu njël na ngeen fexe ba taatal seen ndëpp ndax ngeen feesal bu fekkee ne nag jëmm ji dañu ne seytaane muy njël jotee mu njël di waa jot day ñëw létt karawu nit ki muy góor muy jigéen ñetti létt bu yeewoo tudd yàlla benn bi fecci ko bu jàppee bi ci def fecci ko bu jullee ñaar rakka bi ci def fecci ko ñu dal di lii def léegi bu fekkee ne yeewu nga xam ni fajar jot na ñun ñooy julli fajar ñu jiitu fajar waaye mën nga naafile kon waxe naafile guddi day dem ba fajar jot mën nga ko ba fajar jot bu fajar jotee nag nga julli fajar ñaari rakka bu fekkee ne yaa ngi ci sa kër sopp nañ nga ne nii tuuti te fi ngay jullee soo doonte du mat sax fraction seconde nga jugaat sunnaal nañ ko bu fekkee ne bu ñu ca jàkka ja bu dee si jàkka ja nag sunnaal nañ ko boo jullee fajar googu nga xam ne boo jullee suba boo sëlmalee mu leer nañ doo toogu biir nga gis jant bi génn foofu la daruuri yi suba yem waaye dafa am daruuri yu am muxtaar daruuri yu mooy li nga xam ne ci biir waxtu yi la waaye ñàkk pexe ndax ñu àgg ca ba di ca julli waaye muxtaar mooy li ñu tànn nga xam ne ci la ngërëmal yàlla lu gën a nekk waxtu wu ne kon am na daruuri am muxtaar li ngeen ko xam ne tisbaar waxtu yoo xam ne jant bi jéng ko na tuuti li tëb ba nga xam ne li jëm fii muy sooy moo gën a néew lii mu paase li mu tëb tisbaar jot na ba nga xamee ne sa takk ndoor toll na ne sa guddaayu jëm daruri yi dana diwéy ànd ak bu takkusaan ba jant bi xonq takkusaan boo xam ne sa takk ndoor mat na sa ñaari taxawaay muxtaar mi tàmbali na moom it ba
daroor yi ba xam ne boo xam ne mat na benn kii fi nga xam ne fi la tisbaar di muxtaaram yem ndax ulama yi dañoo werante foofu fuqaha yi ñii ne gannaaw bokkaale nañu lu mat ñeenti rakka ñu ne takkusaan bi moo fekk ci tisbaar ji ci ñeenti rakka yoo xam ne ci tisbaar ji la bokk wala tisbaar bi moo fekk ci takkusaan si dugg ci ñeenti rakka nga xam ne kon bu fekkee ne ma wax ne tisbaar ji moo dugg ci takkusaan si boo demee ba takkusaan jot nga julli nga ci muxtaar bu fekkee ne dañoo wax ne takkusaan si moo fekk ci tisbaar ji dugg ci nga xam ne kon boo jullee takkusaan ci waxtu nga xam ne tisbaar jeexagul muxtaaram sax jeexagul ba tey julli nga ci waxtu muy werante yoo xam ne diggante fuqaaw yi la waaye ñoom ñaar ñëpp seen daroor yi ngi dem ci ba jant bi xonk daroor yi suba wax naa la ne mooy bi nga xam ne boo si jullee waxtu nga xam ne boo ca tàmbalee julli boo ne asalaamaaleykum day leer nañ nga xool jant bi taali tàmbalee génn léegi seet àgg gunu foofa ñoo ngi ci daroor yum kii suba si nag bu fekkente ne léegi wóor na ne fajar jot na fajar ñaar la alfajarul kaazib ak alfajarul sadiq alfajarul sadiq day ànd ak ay weex yoo xam ne leer nañ ne jant day jindi boo yeewoo foofu mën nga julli fajar bu fekkee nag dem na ne ba ci waxtu woowu moo xam ne xam ne boo ci tàmbalee julli suba boo jullee ñaar rakkaa yi rek dana tëdd ba ci ba nga xam ne boo toogee xool da ngay dal di cent bi tàmbalee génn loolu bu jotee dootoo julli fajar da ngay dal di julli suba doo julli fajar da ngay julli suba moo xam ne nag jant bi yëkkati ko nag ba dox lu mat xeeju arab ci yëkkati ko waay foofa la naafila di dagane nga fay fajar ndax fajar amul benn naafila ji ñuy fay li dul farata kenn du ko fay ba mu def fajar nag dañ ne raxiba la ngir tuyaaba ji màgg ji ci nekk moo waral ñu maye ñu di ko fay ba zawal jot maanaam ba nga xam ne jant bi jéngi ko ne ci digg bëccëg nag dañu wax nañ ko waaye doo yeewu nga xam ne suba si kat boo kabaroon léegi boo sëlmalee tuuti jant bi daal di fenk muy farata nga dem di def naafila bi nga xam ne mooy fajar nga di ko julli déedéet araam na da ngay dal di julli suba bàyyi ba mu naaj tuuti nga julli fajar ndax fajar du farata lu ñu xemmem lekk la ndax tuyaaba ji bari ji waaye suba mooy farata bu fekkee nag teel ngaa yeewu moom nga julli fajar julli suba waaye bu fekkee ne xam nga ne suba si rek a fi xaj feeg bi jant bi si buy set wécc mooy julli fajar suba si ngay julli boo bëggee nag mën nga fay fajar si feeg tisbaar bi gisagul moom rek asalaamaaleykum boobu rek la xam ne incha allah benn bi rek a def Sëriñ Fallou Mbow waaw bisimilah kon Fallou Mbow waaw mooy laaj bi mu ne yow Sëriñ Fallou Mbow maa lay nuyu lu bari lool yow Sëriñ man Fallou Mbow maa lay nuyu lu bari lool te di la sant di la gërëm di ñaan yàlla soo fan bi di jaay Xaadimu Rasuul gannaaw loolu mu ne damaa la jógee bi ñuy wax ni mbirum weer bi li war a ñu di ko jàpp mooy dafa am ay jigéen yu rafet yu topp ci moom di way ak di tëgg saa yu geesoo mooy waral ñu jàpp ko su ko defee mag ñi di digle ñu ngi ci kër ngir ñu bàyyi ko ba yàgg ci kaw ci kër yooyu ci la ñuy delloo ci lay dellu leer naan ñi mun naa del ba xam loolu nu mu demee alxuraan la rek ay wax yoo xam ne ay tëgul dara la ay caaxaan weer wi daal jàpp sax wala fi yoo da wax ne nañ koy jàpp waaye du jàpp xam nañ ko ñu jàng tuuti kii xam nañ ne weer wi bu dee arab yi kusuuf ak xusuuf lañ ko wax bu dee ñëwee éclipse mooy lëndëmal xam nga ne weer wi moom ci boppam amul leer jant bee koy leeral bu jant bi jaaree ci suñu suuf ay ceeñoo rek mooy dem te weer leeral ko léegi nag su fekkee ne weer wi comme dafa am ay yoon yu muy jaar jant bi am ay yoon yu muy jaar ni ngeen xamee ne suuf si dañ koy séddale ay mutawaasi xutuutu tawaasi ak xutuutu ard xutuutu tuul xutuutu ard nga xam ne ñu wax maanaam le parallèle ak équateur ak transversal waxtu woo xamee ne calculé nañu ba xam ne weer wi dana jaar yoon sàngam jant bi dana jaar yoon sàngam suuf si day dox diggante leeru jant bi ak weer wi bu ko defee leeru jant ba du àgg ca weer ba di ko leeral takk ndooru suuf si mooy tàppe ca weer wa xonk ca yu noonu ñuur leer ga ñu ne jàpp nañu weer wi waaye bu ko defee mën nañoo calculer météorologiquement mën nañoo calculer ba xam ban minute lay tàmbali wala ban seconde ak kon lay jeex mu wàcc yoon yi mu jeex naka noonu jant bi itam mooy sa diggante yow muy xool jant bi sa diggante jant bi weer wi dox na ci diggante bi ba muur jant bi ba tey loolu ñu wax mooy jàpp jant am jàpp nañ ko léegi nag tudd yàlla gi ñuy tudd yàlla moom sunna la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ida kusifat ash-shams aw al-qamaru fafza'u ila dhikrillah aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam bu ñu
muuree weer wi wala ñu muur jant bi na ngeen tudd seen borom loolu mooy lan jullit dañoo bañ xolam jeng jëm ci dara ba lépp lu kéemaane loo xam ne nii mën na réussi moom bu ñëwee mu bañ a rëcc ndax foofu seetaan daf fi boroxlu mu tudd yàlla mu dellu ci yàlla ndax ki nga xam ne kay bu jant bi tolloo fii mu ne la jullil ñeenti rakka mu toll fii mu ne la jullil ñeenti rakka mu soo mu ne la jullil ñetti rakka ñu toog biir mu ne la jullil ñeenti rakka mu jant bi bëgg génn ñu ne la jullil ñaari rakka kooku kay du jant muuroo wala weer mën nañ la julli te julli sax lañ santaane sikkar si moom ñun ñu koy def ndax lu baax la rek waaye julli gi lañ santaane julli muur moom la ñuy yoonal kon xam ne noonu nga xam ne bu ñu jàppee jant wala weer nan liñ ci war a tuddee yàlla naka noonu ñu rëy lu xewit li ñu dañu war a tuddee yàlla mooy dellu ci yàlla lu xew rek nga dellu ci yàlla xam ne nabbu suñu borom bi moo feeñu foofu nga delloo si sa xel ci loolu bu ko defee dana amul dëgër goo xam ne dana la dox sa digganteeg seytaane da nga xam ne du la mën a dévier ci genn wet mooy da nga xam ne mooy li am ñu nag dañ daan nekk li naan weer wi ñu nga dafa am ay jigéen ak ay góor yu tëgg ay kama li nga toog ci ñoom li nga bu geesee rek ñu dañ koy jàpp di ko cor ay suñ ay jeesi di ko def nii ay waaye xolaatal xam nga waaye moom lii dara lu kéemaane li nga xam ne naturel rek la mu ngi mel ne rek mu xiin wala mu taw wala mu ngelaw wala daay tàkk wala yooyu xew-xew yooyu rek moom nga demee li nga xam ne dañ ko waxoon ne tubaab yi bi ñuy soog a wax noonu dem nañ ca weer wa naan Neil Armstrong teg na tànku càmmoñ bi ñu ko teg ca weer wa ñu réyal ko ci ñàkk xam ndax weer wi niwul àllaaxira du baati itam ndax bu ñu woon àllaaxira duñ ko gis te du bërëb boo xam ne dafa bokk ci yàlla wala mu tedd nga yoo xam ne nit waru faa dem weer wa suuf seeku gën a tedd ndax suuf si ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la alxuraan ne ci la kaaba bi nekk ci la awliyaa yi nekk ak yeneen yonent yëpp kon suuf seeku gën a tedd kon lu mën a nekk la te kon yu bari yoo xam ne di science dana ko wax ni li Imam Xasaali yi waxe ne xarit bu réer noonu bu xeloo ko njëriñ yooyu lor mu ne képp koo xam ne da ngay weddi xew-xew yooyu bëgg koo weddee turu diine yaa gënal tooñ diine ñu ci def ndax bi nga xamee ne grec yi ñoom philosophie dañuy warante ne ndax gannaaw lépp muy tàkk am na koor bu muy lekk am na lu muy xam lu muy xam ñu ne kon jant bi gannaaw day tàkk am na lu muy lakk ñu ne hypothèse nga boo xam ne kenn vérifié bu ko ndax bu fekkente ne jant bi tàkk gi muy tàkk mu ngi lakk dara war na am saxaar war na am dóom te dana jeex ñu ne nag gisaguñ saxaar gisaguñu dóomu waaye jeex gi yaakaar na ne mënu la am ñu ne ndax observatoire grec yi biñ ko tëralee ba léegi mosula tegtal fenn fu jant bi wàññi ko ci tàngaayam wala ci leeraayam wala ci réyaayam ñu daal di sukk ci loolu ba jàppandi ko ba ne kon jant bi lakkul dara noonu la ko yàlla bindee kon du fay mukk Imaam Al-Xasaali yi ne seen ngeen ndax bala muy wax tax ne li ngeen wax du dëgg dama leen di wax ne fi ngeen jaar ak li ngeen tegtaloo du tegtal ndax benn observatoire grec yi ba mu amee léegi matagul fukki junni at te jant bi mën nay wàññi boo xam ne ci téeméeri junni at lay feeñ lañ ko fa ko mën a gis kon boobu foofu jéem ngeen jéemte lu rëy ñaareel bi bu ngeen ne lépp luy tàkk yël taxi mu jërman maanaam am na koor bu muy consommer mooy li ngeen xam ci suuf si waaye du ca gën régal yi régir suuf si moo régir jant bi moo régir yeneen biddiw yi da ngeen a xamul li ngeen di wax biñ demee ba ci 20e siècle ci science moderne lañ soo xam ne jant bi dana fay bind ne 4 milliards yi at ak genn wàll bu fi toogatee 4 milliards dana fay bu fayee muy gën a rëy muy jën weex tàll te du am benn lumière tax hélium lay transformé kon jant bi am na lu koy tëbb am na benn luy jeexi la ci lenn ci yi nga xam ne falasifa yi juumoon nañ ci te ñi ci lislaam yi wan leen njuumte bi nga xam ne am na muy yu bari sax dama misaal jant bi rek ndax weer bi ñu laajoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh di léegi ci subhanahu wa taala moom mi moom lépp man lépp sañ lépp mu may la fan wu gudd lool wu ànd ak wér ak jàmm ak salaam doon la yàgg sa barke doolu la sutura ak teranga jàppale la ci saahir ak ci baatin ba lépp li nga yéenee liggéeyal islam ak lépp li nga yéenee leeral ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi nga eggale ko ni mu ko bëggee di ahsanul xaal ak man bi jaaxina bi il xaasim wa bi hurmat Seex Xadim
iyyaka la khayra jazaa'i ñu ñaanante bopp bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي بالإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم يا من ليس ببعيد فنناديه ولا جماعة فنذكره ولا جماعة فنوقظه اللهم لا تترك لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة من هوائج الدنيا ولا حرج إلا قضيتها ولا جهلا إلا معرفته ولا سقاة إلا خلصتها اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا بلغ علمنا فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنا فتحنا لك فتحا لنغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمتك عليك ويهديك صراطا مستقيما فالله نصر عزيزا وسيئة قريب افتح لنا كل باب كنت فاتحه للسائل المخزن طول لنا عمرنا صحح لنا بدنا ومشروع ودمرا كل أعداء تدل بنا قلب السلام على كل شيء قادر على رسول صادق ونحن صادق قلبا خاشعا متواضعا وإلما كثيرا وتوبة قبلت مع ميتة وكمل كل ما ننهو ونقتل لنا كل ما نختار ويوم لنا كل ذي صعب وذي حرم ويسر كل ذي تأثير اسلك بنا نهج رشد وترنا غلوا وتردنا من الجن والشيطان وكن لنا عاصم من كل مهلكة ونجنا من بلاء الدهر يا الله اللهم صل على سيدنا صلاة تمدين دين جميع الأهوال وتقبل لنا جميع الحاجات وتحرنا جميع الجنسيات وتغفرنا بينك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتنال به الرخائب وحسن الخواتم ويستوقفنا ببيوت الكريم وعلى الوسط بكل حسنة باب كل معنى لك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على مفرج الكرب مولانا محمد وعلى وسلم اللهم صل على مفرج الكرب مولانا محمد اللهم صل على مفرج مولانا محمد la tax a gàddaay loola la tax a gàddaay li mu doon rek kon mu ngi aju ci jëf ji innamal a'maalu binniyaat bi kii junni nit ñu dem Tuubaa mën nañoo bañ a ñii mën nañoo am yool bu xajul fenn ñii mën nañoo am yool bu yem ñii mën nañu bañ a am dara laa la wala ay nit sax mën na dem Tuubaa am jël fa bàkkaar ndax ko fa dem bëgg a def lu dul noonu dañ fa jëlee bàkkaar léegi kon li ñu waxoon gannaaw moom lu yomb la li mu ko waxee ne waqra lana manaami ya xalili fi kulli laylatin ala tartibi fatihatal kitabi arba'an abad wa qul huwa allahu salaatan fil adab wal baqiyat salihat arba'a mustaghfiran ashran bi lafzin suri'a astaghfirullah al azim la lil hayy wal qayyum fi ma yutla musalliyan ala rasul mustafa wa alihi wa sahbihi wa hunafa ashran takun kaman li miskinin lahab dala ulufin min dinani bi dhahab ثم أتى بختمة مستحسنة وحج واعتمر في كل سنة وأنه أرض الحسنى واشترى جنة ربه رواه من درا loolu kenn xamul tuyaaba jooju fu muy tey lu yomb la mel nga ne yooyu yëpp ku ko def mel nga ne koo xam ne kii na ñeenti junni ci dërëm bokkul ak suñu dërëm yi te jamono yi ñu koy wax booba dërëm xaalis la woon ñeenti junni dërëm sarax nga ko miskin am nga it mujj gu rafet li nga dul lépp at mu ne aju nga umra ji nga